sante yalla bu baax nak ñu le président la ci Macky Sall ci taxaway bu am solo bi nga xamne taxaw nako ci secteur de la presse waye ñu na sa délégation gand bepp ñepp xam na ci nuyu suñu directeur Abou Mbaye président monsieur président Macky Sall ñu wa secteur de la presse dañ koy sante sante koy rewe xam nga lu tax ñu ko sante dafa ñoo sokali secteur mais Pape Amadou Sarr ñu koy fusé ba 2018 lañu président passant Pape Amadou Sarr ci grand théâtre proposé ñuko yëk sama tak loxon ñu wara jox 2 milliards mais tay ci financement bi rek ag nañ ci 10 milliards ci secteur de la presse kon Pape liko président waxan jéggi nako di dem kon ñun mënu ko fay auto yi ne dafa am solo bo xamni li président bëgg muy social ak emploi ben camion bi ngay gis ni dafa am ñetti emploi yo xamni direct muy chauffeur convoyeur bi ak apprenti mu am yeneen 10 yo xamni ñoy defal ci geej gi auto bi ñoy ñokay sars en direct ak 10 yo xamni ñokay dessert ci marché lolu muy 23 personnes yo xamni emploi ci ben camion yeen der ngeen ñoo joxñ ci 56 camions plus 6 ngeen dëkk wala joxe muy 62 camions ngeen joxe legui 62 ngeen may multiplier par 23 lolu ñaata personne la lolu ñaata emploi la ñu ni aussi lolu doyil Pape Amadou Sarr ni ku ne xam na ni camion day and ak galas ndax ki jeun bi dañ koy galas mu jeun ay galas def ko ci quai des pêches waye nak mu ñew directeur bax Abou Mbaye di da koy def fi ci marché au poisson defar sambur fuadi pour maléri am fi jël sen jël lol di lu reuy légui ni rek pour wax lan le président ligéyam dafa reuy légui ni fi matone rek madame sey bu traspété ci la mo accordé ni 800 personnes yo xamné suba la dem def signature pour formation pour seen yi nga xamné ñoo nek ci APS bi ak barrière mu ñoo xamné c'est la première fois mu am mais der yeen da ngay def ligéy bu reuy 2014 dañoo def sunu conseil ministériel ci méridien ak bul Abdoulaye Dion ñu taxaw wax ko jafé jafé bi nekkon ci marché bi moy étranger ñeu fi di lebal jigéen ñi 30 000 bu yoré nga fay 33 000 rapport bañ fa défat bañ ko joxé président bi DR taxawé président gis ni lolu ba légui sukkulikul mu wax Pape Amadou Sarr na wacc ci suuf jappalé ndaw ñi ak jigéen ñi muy 40 ans ak jigéen xam nga ni man ëppal na 40 ans Abdou nak mi ëppal nako mais xam nga président lu mu def secteur de la presse da leena may amuñu as tay borom 80 ans sax am nañ ci bénéfice ci xaalisu der lool yépp nak dañ koy sante Pape Amadou Sarr ndax moñ ko yombalal parce que su ko neexon rek ni li président wax duma ci tek baat lool lay def waye bam amé mu woma ñu waxtaan ci ñu gis jitu rew mi waxtaan ak mom mu ko la di secteur de la presse kon ñun xam nañ ni président daral nañ loxo mais monsieur le ministre dama la yobante ci président nek le secteur de la presse tay ñu toll ci emploi 2 millions de personnes day fi nek ni ñu ci emploi 2 millions de personnes mu recevoir ni 2017 ci élection yi nga xamni mo amal ñu wax ko ni ko inshallah dañu gagner élection yi nang ko xamni ko le teud na dara xal secteur de la presse paré nañ pour nek ci ginaawam nek ci kanam pour jappalé ko ba nga xamni lim bëgg ci réew mi dina ko am parce que vision bu rafet la yeen nang ngeen ñew rafetal parce que suñu jigen ñi tay marché bi tay juroom ñet ci doom arba ñoo fi xey ci da ndaw ñoo sepp ak jigen su ngeen ñewé def ben nana crédit ku soxla xaar leg leg ñu lebal leg leg lolu mu sam ci aduna bi ngeen biñ la ko wal directeur ñoo ci yeen ak yeen ngeen ko goor ñu sék dañ leen defal nana crédit mais señ bi yeen li ngeen defal secteur rafet kenn mu ko def ñu sant nañ leen gëreem nañ leen auto yi nak bayen bi def moy emploi la waxal mais ci walu jeun yi nga xamni ci doom arab dañ koy dundé xam nga bo démé ba matam wala nga dem ba fongalimi fofu dafa sori légui auto soñ défé jeun kos manam glace nga doon jël do do ko jël parce que soñ jël 200 caisses 100 caisses ngay jël 100 caisses yoy nga la jël bayiko nak day dem ci prix jeun bi day permettre bo démé matam jeun bi li nga doon jaay day wañe en même temps qualité jeun bi day gëna baax lolou lepp amna ci auto yi ndax xamay auto bes mariere amul jëgëm auto bes mariere amul jëgëm wante président moñu ko yombalal bañ mëñu ko jox ni ñukoy liggéey waye nak kon ni ngeen di wax Pape Amadou Sarr nak ñu ngi sant diko gëreum parce que def la ci réew mi lo xamni wax deug yalla yak nañ fi gis ay photo finalement bu président genn mais dama ni man lima wax duma ko lepp ci grand théâtre lima waxan dama koy waxat fi Pape Amadou Sarr amul ben structure bo xam day joxe xaliss nim koy defé nga defé ko nonu amul liko président waxal moy bëgguma ay kayit yeug wacc yoy solo mako lol lay doxal bo ñewé fi légui légui aja facture ngi ni ci da jigen ni bo ñewé jooni jooni dox la jooni jooni nga dem liggéey un million waaw ci machine bi ñu ko woné waaw ci 999 millions danaka bla yow milliard rek milliard rek lolu moy lolu mo lay wala ni
jigen ñi tam aussi amna solo wala lolu mo lan la jigen ñi aussi ay jambar lañu 4h du matin da nga leen fekk fi te yeen saay fi leen baye dem nibi.